juum moo yor nganeel moo làqtikoom moo bind lépp te alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakaha ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik wa na'udhu billahi min al-halak. Mbokk julit yi, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala di julli ci ki Yàlla tànn mu gën ci bani Adam sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan salaatu ak salaam Yàlla na sax di dotteeku ci moom ak i ñoñam ak njabootam ila yawmi diin. ñu fas yéene dugg ci liggéey bi nga xam ne moo ñu fi tax a daje tey. li gën nag ci li ñu ubbee jataay yi doore ko mooy waxu borom bi subhanahu wa ta'ala. ci noonu kon lañuy joxe kenn ci mbokk yi mu ubbil ñu ak alquran, ñu soog a suubu ci waxtaan wi. falyatafaddal muwaffaqan ma'juran musaddadan bi iznillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إصرارا
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. بارك الله فيكم ونفع الله بكم الأمة. mbokk yi ginnaaw ubbee boobu ci kàddu borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi dalal sunuy gan yépp ci turu coordination des musulmans de la Petite Côte pour l'éducation et développement, muy jamiyatu wala boog tansiqiyatu muslimi shaati as-saghir lit tarbiya wa tanmiya. ci turu coordination boobu lañuy dalale suñuy gan yépp, di ci jiital sunu cheikh Ibrahim Khalilu hafizahullahu wa raa. ñu ngi koy dalal di ko tatagal, di ko wax dalal jàmm sa biiri soppe, sa biiri doom, sa biiri jarbaat, sa biiri xarit. dalal jàmm sa biir dëkk waaye ci sa biir gox. di la ñaanal tawfiq, di la ñaanal wér, di la ñaanal yàlla yàgg laa bàyyi sunu kanam ngay jariñ islaam ak julit ñi. di dalal sunuy gan yépp ak mbooleem fu nit jóge: Dakar, Mbuur, Somone, Ngapparu, Malikunda ak mbooleem fu nit jóge. suñu mënoon dañuy tudd sa tur saafonteeg yow, waaye yëgal ne loolu ñu ngi koy def ci sunu xol. di la ñaanal yàlla foo mën a jóge ba fi ngay delloo, yàlla na ko yàlla def ay jaamu yàlla yu yàlla nangu. ñuy dalal Cheikh Ibrahim kon ci turu coordination boobu ak gan yépp, di fas yéene tey waxtaane ab tomb bu ñépp soxlawoo, jullit di ko soxla ci dundam yépp. keroog ba muy dugg ci diine mooy doon caabi ji ko ciy dugal. lépp lu mu jëf ci diine tam pour yàlla nangu ko, fokk mu tegu ci kaw loola tam jullit du deñ di ko soxla ba bi muy wuyu ji boroomam. loolu di tomb bu ñuy wax at tawxiid, te mooy wéetal yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak kennal ko ak nangul ko ak njaamu. ki ci war a ànd ak ñun comme ni ma leen ko waxee di Cheikh Ibrahim, yàgg yëngatu ci daawa ak wàllu conférence, waaye yàgg yëngatu ci jàngale, am ay daara ba ca gën a mag tey nekk ca Ngaabu. ay xale yu bari di fa wàcce alquran at mu jot, te lu jiitu loolu mu nekkoon ci Parcelles, liggéey fa liggéey bu rëy. alquran di yëngatoom ci tasaare ko ak jàngale ko ak mokkaloo ko doomu julit ñi. kon mu ngi ci xale yi ci base bi di former ak di yar, waaye mu ngi ci biir julit ñi tam ci ay activité am, ci ay conférence am. moom moo ñu war a ànd ak ñun ci tomb boobu.
ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala ci sunu njalbinu waxtaan yàlla defal ko tawfiq defal ko wér feccil ko kàddoom leeralal ko dënnam ak xelam ak xolam ba li mu nu bëgg a jariñ ci tomb boobu yàlla defal ko ci lu wees njortom ñun ñii di déglu tam yàlla may ñu dégg boo xam ne day toog ci ay xol ay cër jëfe ko waaye jëfe gi yàlla nangu ko loolu yàlla nañu ko yàlla defal di ñaan rek mbokk julit ñi ab dal akub teewlu ak wàññi yëngatu yi portable yi ñu def ko mode avion kuy enregistré am na table bu ñu teg ci biti ci wenn wetu baaful nga xam ne day leer am na ku fa taxaw di garder itam portable yañ fay teg ku bëgg enregistrement man ngaa yóbbu foofu sa portable pour mu enregistrer su ko defee pour bañ a perte lu bari ci temps dañuy jox cheikh bi mu dugg bi isnillahi ci waxtaan wi falyatafaddal mashkuran majuran muwaffaqan wa musaddadan bi isnillahi taala. bismillahi arrahmani arrahim. inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أيها الإخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi nuyu bokk yépp ñi woote nekk ci dëkk bi ak ñi wuy si di leen ndokkeel ci jaamu yàlla gu mag gi ñu génn muy shahru ramadan al mubarak ak Eid al Fitr al mubarak di am mbégte lool ci daje ak sunuy mbokki jullit ngir fàttalante ak ñoom. ñu ngi ci sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax. ni ko docteur Sidi Yahya waxee
li nu war a bokk fàttalante te muy loo xam ne kenn wuyu koo fàtte waaye nag suñ boroom moo ne fàttali dafay jariñ ki gëm yàlla li fekk fàttale gi am rek fàtte du am. loola mooy li tax suñu borom tabaaraka wa taala bindunu moo tax itam mu andinu fii mooy nu jaamu ko te jaamu googu mooy ñu wéetal ko jaamoo ko ci namuñu ko digale roy ki munu royloo nu war a jële jaamu gi ci moom muy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. loolu ci lañ bëgg a bokk fàttalante ak yéen. tawxiid boobu nga xam ne ñaari baati seede yi mooy li ko ëmb muy shahaadatu an la ilaha illa allah wa shahaadatu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. loolu mooy buntu waxtaan wi insha allah taxqiqu ash-shahaadatayni fawaidun wa athar. dëggal ñaari baati seede yi buñ ko dëggalee ciw làmmiñ ñu dëggal ko ci xol ci fas ko waaye dëggal ko ci sunuy cër ci jëfe la nga xam ne moom la ëmb moom la laaj bàyyi la nga xam ne moom lay tere. loola mooy tax ñu dëggal baat yooyu. dëggal googu nag mooy nga seede ko seede goo xam ne dëppoo naag la am muy dëppoo naag dëgg ndax seede itam balaa wér la ngay seede day fekk mu dëppoo lañ war a seede. ànd ak itam nga am ca pas-pas bu dogu loola mooy dëggal baat yooyu te loolu mooy baax bi suñu borom tabaraka wa taala bind doomu aadama muy fitraam. kon suñu borom tegul jaam ñi loo xam ne luy diis ci ñoom la wala lu ñuy tële la waaye lu dëppoog ni mu leen bind la. kon lu jàppandi ci ñoom la ndax moo dëppoog seenu bindiin te itam ci lañu mën a dund bi nga xam ne moo yell ci ñoom. suñu boroom ne fa aqim wajhaka liddiini xanifa fitrata allahi allati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqillah dalika addiinu alqayimu walakinna aksara annaasi laa yaclamuun. na ngeen jëmale seen lépp ci diine nag ju set wecc ju sori bokkaale xaniifan joo xam ne bokkaale du ca jege fenn. mu ne loolu day mooy baax bi suñu boroom bind doomu aadama te suñu boroom nag nu mu bindee loola kenn mënu koo wuutal leneen mënu koo remplacer laa tabdila li xalqillah. te loolu mooy diine ji nga xam ne moo wér moo jub waaye nag lu bari ci nit ñi xamuñu. ngir génn ci ñàkk xam kooku nag moo waral ñuy toog jotaay yu mel nii di jàng di nafar di fàttale bañ a dugg ci li borom bi tëj aaya bi ne walakinna aksara annaas laa yaalamuun. Cheikh Abdourahmane Saadi rahimahullah ci tafsiram fitratallahi allati fatara annaas alayha mu ne
suñu boroom def na ci xeli bindeef yi rafetlu bindiin woowu waaye def na ci itam ñaawlu lu wuute ak moom mu ne mbooleem atte yi nga xam ne mooy atte sharia yu feeñ yi ak yu nëbb yi suñu boroom tabaraka wa taala dafa def ci xoli bindeef yi ñuy jeng di ci jëm maanaam moo dëppoo ak ñoom nature la ci ñoom bu leen kenn influencé wul kenn dévié wu leen dañu ciy jëm ni nga xamee ne liir bi bu juddoo rek gis nga dafay daal di yittewoo ween yittewoo nam buñ ko joxee day daal di xam na mu koy jëfandikoo na muy nàmpe ndax yàlla moo ko binde noona mu ne def na ci xol yi itam bëgg dëgg ak jiital dëgg ci lépp teg ko ci kaw lépp itam nee na loolu mooy dëgg-dëgg fitra nit koo xam ne ni ko yàlla binde benn ayib amu ca nu mel noonu lay mel mu ne ku génn tënk boobu nag régal boobu ku ci génn nee na kon dafa am lu gaar dafa am lu dikk lu ci wàlle si lu ci bokkut loo xam ne moo yàq bindin boobu nga xam ne moom lañ ko bindoon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leerale ne kullu mawludin yuladu ala alfitra ku judd rek judd na ci mbaaxu gëm yàlla ak wéetal yàlla la muy laaj rek mooy ku ko xamal nu mu koy defee waaye moom aajowoo gi ak bëgg-bëgg gi moom day daal di am ci moom yonent yi nag dañuy ñëw di ko xamal nag bëgg googu nga bëgg nii lañ koy defee waaye nag leneen lu ci am lu wuuteeg loola nag lu jóge ca bitti la moo tax mu ne fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi ay way juram te buñ ko waxee rek mooy nit ñi ndax doomu aadama buntam ci nit ñi mooy ay way juram mooy ñi mu njëkk a amal contact ci nit ñi luy ñëw ci moom itam ci ñoom lay jaare ndax ñëw représenté société bépp ci wetam buy doog a juddu nekk ndaw ñoom rek lay jonjool kon na société ba mel ci ak yàqu way juróom yooyu ñoo ko koy transféré ñoo ko koy jottali moo tax mu teg leen responsabilité bi ne ñoom ñoo koy def leneen mu yor melokaanu yahud wala nasaraan wala majuus génn ko ci fitra boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci li muy ñett li jële ci boroom muy xadisul qudsi ne suñ boroom dafa wax ni wa inni xalaqtu ibadi xunafaa kullahum suñ boroom ne sama jaam ñi de bind naa leen ci tawxiid ak sori bokkaale ñoom ñépp ci loolu laa leen bind waaye wa innahu atathum shayatin fajtalathum an diinihim waaye mu ne seytaane yi nag ñooy ñëw jële leen ci diina jooju wa harramat alayhim ma ahlaltu lahum wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultaana seytaane yooyu nee na ñoo leen di araamalal li ma daganal ci ñoom nangam aay na nangam aay na di leen digal nag ñuy bokkaaleeg man ñu di ma bokkaale di ma booleeg leneen loo xam ne amuñu ca benn lay amuñu ca benn firnde fitra boobu nag muy baax boobu suñu borom bind doomu aadama ci war koo wéetal du mën a am lu dul mu ànd ak xam daf koy xam ndax loo xamul
jële la ca dafay yomb raxal la ca leneen lu ca bokkul itam daf ca yomb moo tax borom bi ne illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamuun shahida bil haqq képp ko wax ashhadu an la ilaha illa allah kooku shahida bil haqq mu des nag wa hum ya'lamuun ndax na xam na lim waxam déet li ci aju lépp ci baat boobu wax ndax xam na ko bu ko xamee itam na ca am yaqiin ndax xam itam ay degere la defe mi ngi fi sikki sàkkaa ngi fi njorta ngi fi nga doog a egg ci yaqiin moo tax xam nga na egg ci yaqiin ndax bu fekkee xam nga ci defe rek la toll nangam kat dama koo defe naa nangam loola keneen mën na laa andil beneen version boo xam ne kon da ngay jàpp ne moo gën a dëgër bi nga yor nga fekki ko ca loola wala sax ngay sikki sàkka ne lii kat mën naa nekk mën naa bañ a deme nii ba tey da nga ci yomb jële wala sax nga teg ko ci njortu rek te mooy bi ci gën a dëgër ci boo eggul ci yaqiin in nadunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustayqinin ñoo xam dañ ne ñun kat mbir mi dañ koo jortoon rek ndax dañuy wax ne zann mooy salaasatu arba'il yaqiin yaqiin moom mooy dëgg gu mat sëkk gi bu ñu ko séddalee ñeenti xaaj benn bi mooy wëhamu mooy defe boo amee ñaari xaaj yi loolu mooy sikki sàkka mooy li nga am ak li nga ñàkk ñoo tolloo soo amee ñetti xaaj yi nag kooku mooy zann mooy njort te borom bi nee na même njort boobu inna zanna laa yughni min al haqqi shay'a donte am nga ñetti mocc yépp itam waaye nee na du tax mu jariñ la dara ci dëgg gi ba tey matut soo eggee ci yaqin nag ci nga am nag lépp doog a daje nag moo tax borom bi nag kallaa law taalamuuna ilmal yaqin xam-xam bu nekk daa amu sant xam naa nangam noo ko xamee nga ilmal yaqin laa ci am soo ci amee ilmal yaqin ba noppi tam nga dëggal ko nag ndax nit dana xam dara ba noppi waaye dëggalu ko àndu ca moom boo ko dëggalee itam nag nga sellal ko dëggal nga defoo ko ngir kenn wala ngir mbooloo ma yóbbaa lele ca waaye danga koo def rek ngir sa digganteeg sa borom te itam defoo ko ne dañ maa forcé damaa ñàkk pexe waaye danga koo sopp kon kalimatu tawxid bi balaa mën a wér fokk nga boole yooyu fokk nga xam ko xam-xam ba fokk mu nekk xam-xam bu wóor ilmal yaqin fokk itam nga dëggal ko ne loolu ñu ma xamal de gëm naa ne mooy dëgg nangu naa dëgg gi waaye itam dëgg gi nanguwuma ko ngir farfarloo wala am lu ma ca bëgg waaye dama ko nangu rek ngir borom bi ma bind ne lii mooy dëgg tey dëgg googu nanguwuma ko ngir ne dañ ma cee forcé dama amul pexe waaye dama ko sopp ndax xam ne mooy li nga xam ne moo gën ci man lépp lu dul moom moo tax si Abdurahman Saadi rahimahullah illa man sahida bil haqqi wa hum ya'lamun muy nataqa bi lisaanihi muqirran bi qalbihi aaliman bima shahida bihi da koy tudd ci làmmiñam saxal ko ci xolam waaye xam itam nag li mu seede mooy lan danañ sàtt ci seede boobu mu ne mën a nekk seede bu dëggu mu seede suñu borom tabaraka wa taala wéet gi mu wéet bokkul ak kenn dara boolewul itam ci ab atteem kenn wala yusriku fi xukmihi ahada loolu ca sottu Kaaf wala yusriku boolewul ci ab atteem kenn bokku ci amul ay adjoint wala ay ministre wala ay ñu koy jàppale kenn jàppale ko la sharika la bokku kenn wahdahu la sharika la
seedeel yonent yi mu yónni ñu seedeel leen an nubuwa war risaala ni ñii kat yàlla moo leen xamal jottali loo leen ci nubuwa gi la leen xamale ci risaala bi nag la leen digal ñu jottali li ñu xam nga seede loolu seede wérug li ñu andi itam nag ci léppi diine moo xam la ca aju ca pas-pas yàlla wala la ca aju ca jaamu yàlla yàlla wala la ca aju ca jikko yaak melokaan yàlla mu ne ñooñu day ñooy ñi mucc ci mbugalum yàlla wa haula annaajuuna min azabillah alxaa'izuuna li sawaabi ñooñu ñooy jot ci pay gi mu digge ëllëg ñii ñoo ci jot ñu jële ci Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man maata wa huwa ya'lam annahu laa ilaha illa allah daxala aljanna rawaahu Muslim nee na ku faatu te fekk booba xam na laa ilaha illa allah maanaama dëgg ak la mu ëmb xam na ko te fas na ko kooku dafay dugg aljanna borom bi ne innama almuminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu ñi gëm yàlla dëgg mooy ñi gëm yàlla akob yonentam te amuñu ca lu ñuy sikki sàkka yaqiin lañ ca am amuñu dara lu ñuy dute ña ko wan gannaaw lu ñu bari ak lu mu xumb du tax ñuy sikki sàkka naan ndax mbaadu kon la ñee nekk dafa gën a wér ndax fala mbooloo ma ëppe wala sax fala jayi àdduna ya ëppe am yaag mani àdduna yaag yépp mën na ëppe ci geneen wet waaye su fekkee am na yaqiin ci li mu nekk loola du tax mu am dara lu muy sikki ci ne lim nekk mooy dëgg suñ boroom sart ci ngëm gi mu bañ a ànd ak sikk ndax ngëm yàlla gi jariñ mooy ngëm yàlla goo xam ne boroom da cee amuk dogu goo xam ne dara ci sikki sàkka du ko jege ci genn wet ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo waxoon ne yaa Aba Hurayra izhab bi na'layya haatayni mu ne wa a'taahu na'layhi fa man laqiita min waraai hada alxaa'id yashhadu an laa ilaha illa allah mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu biljanna axrajahu Muslim. Abu Hurayra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo joxoon ay dàllam mu ŋàbbu ngir mu nekk tegtal ci ne kat moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge mu ne ko koo dajeel ci gannaaw làkk bii mu doon koo xam ne mi ngi seede laa ilaha illa allah waaye nag mustayqinan biha qalbu te xol ba am ca yaqiin am ca kóolute gu mat sëkk goo xam ne amul dara lu mu cay dute kookee bégal ko ci aljanna ne ko kat la ko suñu borom di fayee ci loolu mooy tabbal ko aljanna. jëli ci Abi Hurayra ba tey mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anni rasulullah laa yalqa allaha biha abdun gayru shaakin fa yuxjabu anil janna. nee na daal ashhadu an laa ilaha illa allah wa anni rasulullah seede ne yàlla rekk mooy buur bi yeyoo ñu jaamu ko seede ne man mii maay ndawam benn jaam du dajeeg boroomam fekk mu fas loolu te amu ca lu muy sikki sàkka xayru shaakin nee na ñuy doxate digganteem ak aljanna dara du dox digganteem ak aljanna bu boobaa waaye sart bi ba tey mooy xayru shaakin amu ca lu muy sikk. ci xadiisu Muaaz radiyallahu anhu
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min abdin yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbi illa harramahu llahu ala nnar rawahu al-bukhari wa muslim. amul benn jaam buy seede laa ilaha illa allah seede ne anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbi te mu dëggu nag ci xolam. gis nga sart yim ciy dugal sidqan min qalbi fekk mu dëggu ci ab xolam lu dul na suñu borom tabaraka wa taala araamal na ko ci safara du dugg safara. fi xadis Utbaan ibnu Malik radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna allaha harrama ala nnar man qaala laa ilaha illa allah yabtaqi bi dalika wajha allah. suñu boroom araamal na safara ci ku wax laa ilaha illa allah te fekk na ngërëmul suñu boroom rekk la cay wut. waxu ko ngir wut ci daray àdduna, waxu ko ngir ragal lor wala yaakaar njariñ lu dul ci suñu boroom tabaraka wa taala. loolu mooy sellal ga. moo tax borom bi ne walakin allaha habbaba ilaykum al iman. suñu borom moo leen sopplu ngëm wa zayyanahu fi qulubikum mu taaral ko ci seeni xol. ngëm yàlla dëgg su dëggoo dafay taaru ci sa xol ba amul dara loo koy weccee, amul dara loo koy jël. lu mu mën a doon bu la ko naree xañ pare nga pour ñàkk loola pour garder sa ngëm. wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal asyan. mu bañ loo leen kéefar ako génn ak topp muy ak ndëngate ako mooy. nee na ñi mel noonu ulaika hum arrasidun. ñooy ñi nga xam ne ñoo jub ñoo tegu ci yoon wu jub bi. yéen ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salaatun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatal iman. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett ku mu nekk ci moom dana ca yëg neexiitu ngëm yàlla. ngëm yàlla dafa am guu boo xam ne bu ko nit ki xasee yëg ci xolam amatul dara luy neexati ci moom loo xam ne dana ko jaral bàyyi ngëm yàlla googu wala wayefal ko. ba ci bakkanam sax dund sax ngëm yàlla gee ku koy gënal. bu fekkee dundam bii da cee nara ñàkk ngëm yàllaam kon pare na pour ñàkk dund boobu ngir dese ngëm yàllaam. mu ne man kaana allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. yooya bokk na ca koo xam ne yàlla ak ko yonentam ñoo ko gënal lu dul moom. lépp lu ko nar a tàqale ak gëm borom bi tabaraka wa taala ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu bàyyi loola. Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah di wax ne laysa lil qulubi sururun wala lazzatun tammatun illa fi mahabbatillah. nee na xol yi mënuñoo am mbégte, mënuñoo am bànneex bu mat sëkk, xol mënu koo am lu dul ci sopp suñu borom tabaraka wa taala. wa taqarrubu ilayhi bima yuhibbuhu. ak sàkkoo jege suñu borom ca lam sopp di def la mu gërëm la mu sopp. mu ne wala tumkinu mahabbatuhu illa bil i'raadi an kulli mahbubin siwa. nee na bëgg suñu borom nag du mën a jàppandi lu dul da nga du mooyu di sopp leneen lu dul moom. mu ne wa haada xaqiqatu laa ilaha illa allah. ne loolu mooy dëgg-dëgg laa ilaha illa allah. mu ne wa hiya millatu ibrahima alxalil alayhi salaam wa saairu al anbiyaai wal mursalin salaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain. nee na loolu mooy diine ji ibrahim nekkoon alayhi salaam ak mboolem yonent yi ci diine jooju la ñu nekkoon. ndax diine moom jenn rekk la. sharaa lakum min ad-diin maa wassa bihi nuuhan
wallazi awxaynaa ilayk wa maa wassaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu fii. Ibnu Rajab rahimahullah andi waxi Sufyaan ibnu Uyayna ji mu wax ne maa an'ama Allahu ala abdin min al-ibaad ni'matan a'zam min an arrafahum laa ilaha illa allah. nee na suñ boroom xéewalul ab jaam wala jaam ñi xéewal gu gën a màgg mu xamal leen laa ilaha illa allah. laa ilaha illa allah bu ñu la déggloo maanaam gën xéewal fareetu ko kaw. mu ne wa anna laa ilaha illa allah li ahli aljanna kal maa il baaridi li ahli dunia. nee na laa ilaha illa ni mel ci waa aljanna nee na mi ngi mel ne ni ndox mu sedd mel ci niti àdduna. waa àdduna ni ndox mu sedd mel ci ñoom, ni mu leen di maye ak dal, ni mu leen di maye ak féex, nee na noonu la mel ci waa aljanna. mu ne wali ajliha uiddat daaru sawaab wa daaru iqaab. nee na laa ilaha illallah moo tax suñu boroom waajal këru fay ga muy aljanna di ko fayee ñi dëggal laa ilaha illallah, waaye moo taxit mu waajal këru mbugal ga di ci mbugal ñi nga xam ne dañoo wuuteeg laa ilaha illallah. wali ajliha umirati rusul bil jihad. nee na laa ilaha illallah moo tax ñu digal yonent yi jihad. fa man qaalaha asama maalahu wa dama. nee na ku ko wax te dëggal ko musal nga sa alal ak sa deret. wa man abaha fa maaluhu wa damuhu hadar. nee na ku ko bañ nag alalam ak deretam lépp neen la. wa hiya miftaaxul janna wa miftaaxu daawati rusul. moom mooy caabi aljanna, mooy caabi wooteb yonent yépp. am solo dëggal laa ilaha illa allah ci la Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah di wax ne fa inna almuslimina wa in ishtaraku fi liqraari biha fa hum mutafaadiluuna fi taxqiqiha tafaadulan laa naqdiru an nadbita. nee na bu fekkente ne jullit ñëpp ànd nañu di wax laa ilaha illa allah, jullit ñëpp a koy wax, waaye nee na nag dañoo rawante ci dëggal ko rawante goo xam ne nee na mënuñu ko takk. niñ ci soree niñ ci rawante ci dëggal laa ilaha illa allah nee na suñu boroom rek moo ko xam. Ibnul Qayyim rahimahullah di wax ne fal muslimuuna kulluhum mustarikuuna fi ityaanihim bi shahaadati an laa ilaha illa allah. nee na jullit ñi ñoom ñëpp ànd ci di wax di seede laa ilaha illa allah, waaye wa tafaawutuhum fi maarifatihim bi madmuuni haasihi shahaada wa qiyaamuhum bi xaqiha baatinan wa zaahiran amrun laa yuxsiihi illa allah. nee na ñëpp ànd di wax laa ilaha illa allah, waaye ni ñu rawaatee ci xam li mu ëmb ak taxaw ci aqam aqi laa ilaha illa li mu laaj ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. nee na li ci nit ñi wuutee mbir la moo xam ne suñu boroom rek moo xam nu mu toll. mu ne am na ci nit ñi koo xam ne man takunu shahadatuhu mayyita. nee na am na ñoo xam ne baat bi ñi ngi koy wax waaye baat bi dundut. baat bi dundul. mu ne wa minhum man takunu naa'ima. mu ne am na koo xam ne mi ngi koy wax waaye day nelaw. isa nubbihat intabahat. buñ koy yee mu yew. mi ngi ko doon wax xamul dëgg-dëgg li mu ëmb, waaye buñ ko yee fàttali ko mu daal di yeewuwaat daal di koy jàpp nam ko war a jàppe. mu ne wa minhum man takunu muttajia. ne am na joo xam ne ñi ngi wax shahada bi waaye dafa mel ne dafa tëdd, maanaam defuñu la mu laaj, dañu tëdd fa ñu tëdd rek. wa minhum man takunu ila alqiyaami aqrab. ne am na ñoo xam ne jóg lañ gën a jege waaye taxul nag ñu jóg ba tey.
mu ne wa ruuxun ila alxayaati aqrab wa ruuxun saxiixatun qaimatun bi masaalixi albadan. mu ne am na ci fa ruuxun mayitatun wa ruuxun maridatun ila almawti aqrab wa ruuxun ila alxayaati aqrab. mu ne am na ñoo xam ne seen ruux dafa dee maanaam dundut, ruux gi dundut, ndax ruux moom ci boppam dafa laajaat ruux ku koy dundal, dafa laajaat ruux ni muy dundalee yaram moom itam loolu la laaja geneen ruux ku koy dundal moom itam. wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. moo tax suñu borom tudde alquran ruux. alquran moom muy dundalaat ruux. mu ne am na ñoo xam nag seen ruux dafa dee, moom la borom naan awa man kaana maytan fa ahyaynaahu. ñoo xam ne seen ruux dafa feebar, dee la gën a jege, ak ñoo xam ne nag nee na seen ruux dund la gën a jege, ak ruux nag koo xam ne gu wér la moom, gu taxaw la ca la yaram walaaj lépp ma ngi koy amal. nee na ñoo xam ne itam seen seede laa ilaha illa allah noonu la taxawee ci seen ruux, noonu la koy dundale. dëggal shahadatu an laa ilaha illa allah moom mooy laltaayu mbooleem diine ju fi mas a ñëw, ju fi ab yonent yi diine ji mas a andi. laltaay ba mooy laa ilaha illa allah. moo tax borom bi ne wa laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa qaala yaa qawmi ibudullaha maa lakum min ilahin gayru. Nuux bi ma ko yónnee ci aw nitam lu mu wax yaa qawmi ibudullaha maa lakum min ilahin gayru, loolu mooy laa ilaha illa allah. jaamu leen yàlla ndax kat amu leen beneen buur bu ngeen war a jaamu bu dul moom. maa lakum min ilahin xayru ji moo tolloog laa ilaha ubudullaha ji moo tolloog illa allah. wa ila aadin aqaahum huuda qaala yaa qawmi ubudullaha maa lakum min ilahin xayru. loolu Nuux wax loolu la Huud wax. wa ila samuuda aqaahum saaliha qaala yaa qawmi ubudullaha maa lakum min ilahin xayru. kon mooy kàddu gi nga xam ne baamu na ci làmmiñi yonenti Shuayb, Muusa, Isa alayhimu salaatu wassalaam, ba mu nekk benn laltaay boo xam ne suñu borom saxal na ko ne wa maa arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budu. musuma yónni ab yonent lu dul ma wax yu ko ne na wax ne laa ilaha illa ana, na xamal nit ñi loolu kenn du buur bu yeyoo ñu koy jaamu kudul man yàlla. wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ya'budu llaha wajtanibu taaxut. xeet bu nekk yabal naa ci ñoom ab yonent. yonent ba lu muy jàngale mooy jaamu leen yàlla te ngeen wattandiku nag jaamu leneen lu dul suñu borom tabaraka wa taala. tawhid kon moom mooy caabi wooteeb yonent yëpp ci la ñu tàmbalee seenu woote te itam duñ ko génn. ci la nit ki di duggee ci lislaam, waaye wal iyaasu billah ku ko weddi itam da ngay daal di génn ci lislaam. moom mooy awwalu waajibin wa aaxiru waajib. moom lañ bëgg mu gàttandu nit ki bu ñëwee àdduna, moom lañ sopp mu njëkk koo dégg. ak ki juddu liñ bëgg mu njëkk koo dégg mooy kàddu googu di ashhadu an laa ilaha illa allah. waaye ki génn àdduna itam li ñu bëgg mu mujj koo dégg mooy kàddu googu di ashhadu an laa ilaha illa allah. kon mooy ñaari feggu yi nga xam ne ñoo ëmb dundu nit ki. moo tax ci lañu war a tàmbalee ab woote bam sax ba dëgër, li ci des lépp ay bànqaasam la. la garab bala ngaa wax ay car wala ngay wax ay meññet da ngay wax dàtt bi sax ci suuf ba dëgër, ba ami reen ba dëgër. su ko defee bu dëgëree rek jërul nga naan dama wuti ay bànqaas def ci. bànqaas yi ñooy génnal seen bopp, xob yi ñooy génnal seen bopp, meññet mi dikkal boppam. waaye nag garab bi na dëgër rek. kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluha saabit. asluha saabit bu saxee rek
wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha. bu saxee reen yi dëgër rek banqaas yi day daal di jolli jëm asamaan waxtu wu nekk muy meññ tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha. boo tax jullit bi moom su pas-pas bi dëgëree rek li ci des lépp jaamu yàlla gi day rafet waaye jikko yi itam dañuy rafet. waaye su fekkee pas-pas bi dëgërul na nga bëgg a jël pas-pas bi bëgg koo soññ ci jaamu yàlla bëgg koo soññ ci jikko yu rafet te pas-pas ba wérul loola du mën a dem bu boobaa. day mel ne même bu wanee ay jikko loo xam ne yaa ngi koy gis ci moom jàpp ne lu rafet la jàpp ne lu baax la luñ ca kole la rek mu mel ne garab goo xam ne meññut waaye yow yaa jël meññet ma ñëw kole ko ci. waaw garab goo xam ne meññut nga dem jël ay doom ñëw kol ko ci ñu xoolee garab gi de tabarkalla meññ na waaye ñetti fan rek ñu gis mu lax wow koŋ mooy ki nga xam ne amul pas-pas ba noppi nga di ko tagg naan moom kat ku baax la yor na jikko yu baax déedéet loola lu muy def ci kaw la rek ngir am lu mu cay wut wala am lu mu cay ragal waaye du naturel ci moom du yàgg rek nga gis loola ne dëkku fa ndekete. waaye meññet mi nga xam ne boo gisee borom bi ne kulla xiin tuuti ukulaha kulla xiin loolu daf cee dëkk te gis nga néewul samarataha waaye ukulaha la wax ndax meññet du meññet yépp lañ mën a lekk waaye mu xamal la ne la muy meññet muñ mën a lekk la maanaam jullit bi na muy melokaan bu baax buñ mën a jariñoo la. tuuti ukulaha kulla xiin bi isni rabbiha. borom bi ne wa yadribu llaahu al amsaala linnaas suñu borom nag jox ne nit ñi misaal ndax loolu luñ teg seen bët la. garab moom ku ne gis na ni muy mel procédure bi ni muy tàmbalee yaa nga tàmbalee ci jiw wa na baax mooy que yow itam li ngay fas kalima bi na sell moo tax mu ne kalimatan tayyiba ni ngay wute jiwu teey nga war a fas itam kàddu gu teey fa nga koy ji itam na sell mooy xol bi nga koy fas itam xol bi na laab na sell bu fa leneen nekk boo ko defee rek te itam ñu di ko suuxate nag ndox moo xam ne mu baax la ndax boo saw jiwu rafet na sa suuf baax na waaye ndox mi ngi koy roosee moo baaxut kon itam ba tey doo am gàncax. te bu dee pas-pasu laa ilaha illa li koy roosee mooy alquran boo ko jiyee ba noppi moo koy roose moo tax borom bi ne aysa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. iman ba fa nekkoon boo ca sottee alquran rek iman ba di màgg di yokk. wa aysa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu yabalee Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu Yaman ne ko innaka taati qawman ahla kitaab yaa ngi jëm ci ñoo xam ne kat ahlu kitaab lañ maanaam daanañu jàng téere yi nga xam ne mooy diine yi fi jiitu woon kon nag fal yakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi ibadatallahi waxda la nga leen di njëkk a woo na doon jaamu yàlla rek te bañ ko booleeg dara. ci beneen riwaaye fad'uuhum ila shahadati an laa ilaha illa allah wa anni rasulullah na nga leen woo ci ñu seede ne suñu boroom yàlla rek mooy ki ñu war a jaamu man mii maay ndaw li mu yónni. amma nag war goo xam ne war na ko ñu dëggal ko kàddu googu di laa ilaha illa allah suñu boroom daf ko tudd ci alquran lu bari bi mu tuddee yi nga xam ne yu mu xéewalal doomu aadama yi la tudd ci yu bari suuratul an'am ba muy jeex nag mu ne zalikumullahu rabbukum kooku leen defal yooyu de mooy yàlla seen borom laa ilaha illa hu xaaliqu kulli shay moo bind lépp kon nag yéen lu mu leen sant fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil jaamu leen ko ndax kat moom mooy ki saytu lépp dénkaanewul kenn dara mayewul kenn fenn ñoo xam dañoo jàpp ne yàlla
daf leen a bàyyi ñeneen wala seen mbir da koo jox ñeneen wa huwa ala kulli shay'in wakiil moo yore lépp moo koy saytul boppam dénkaanewul fenn mayewul kenn joxi délégué wul kenn ay pouvoir yoo xam ne da nga cay def ne man yàlla moo ma jox cër boobu moo koy def ci nit ñi déedéet lim def loo nit daal mooy jot rek yonent yi ñoo gën a kawe ci nit ñi te wa maa ala rasul illa al balaax weesu wuñ ko yonent bi amul benn pouvoir bu dul balaax rek jottali wa maa ala rasul illa al balaax beneen pouvoir moom délégué wuñ ko moo tax mu ne ko xul innama yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid waxal ne man day dañ maa wax yu ne seen buur benn la bu leen ne kii moo nu koy jottali naan yàlla nee na kon moom ci nguuru yàlla gi la bokk déedéet fa hal antum muslimun mu ndax nangu ngeen a jébbal seen bopp yàlla te bañ caa boole dara wax ne wa maa umiru illa li yaabudu ilahan wahida laa ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun wa maa umiru illa li yaabudu ilahan wahida digaluñu leen lu may ngeen jaamu benn buur doomu nga leen leen jaamuloo loolu noppale na laa ilaha illa hu ndax nag keneen nag dafa amul sax nag kuñ cay boole daa amut laa ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun ak sellam ak màggaayam soree naag liñ koy booleel dal wax ne a innakum la tashhaduuna anna maa allahi alihatan uxra waaw ndax yéen bu ngeen seeti dëgg ngeen xool ndax da ngeen seede ne yàlla am na keneen kuñ koy booleel ngeen bañ a topp seen bànneex waaye ngeen vérifier dëgg xool li am ndax da ngeen nangu ne am na ku yeyoo ñu boole koog suñu borom tabaraka wa taala yow de da nga leen toog ne qul la ashhad ne man de la ashhad du ma seede ne am na ku ñu war a booleeg yàlla qul li ngay wax kay mooy innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun yéen ñi dem ba jàpp ne nag fokk ñu am luñ ko booleel wala kuñ ko booleel man de génn naa ba set wecc ci li ngeen koy booleel mu del wax ne law kaana fihima alihatun illa allah asamaan ak suuf la wax ne bu fekkonte ne yeneen yàlla dañ fee nekk bu dul yàlla kon la fasadata kon ba tey yàqu ne fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun ndax dañ koy xëccoo bu boobaa mattaxasa allahu min walad wa ma kaana maahu min ilah idan la zahaba kullu ilahin bima xalaq wala ala baaduhum ala baad subhanallahi amma yasifun nee na yàlla wutul doom ndax doom dañ koy wéttalikoo ak di ko dimbandikoo te suñu borom tabaraka wa taala moom soxlawul ndimbal soxlawul ku koy wéttali ndax wéetul ndax moom lépp wa ma kaana maahu min ilah amul benn buur buy ànd ak moom bokk ak moom nguur gi ndax nee na loolu su amoon la zahaba kullu ilahin bima xalaq nee na kon benn buur bu nekk da ngay dem ca la nga bind maa moom lii kii ne maa moom lii te kenn ku ne da ngay jéem a ëpp doole sa morom wala ala baaduhum ala baad xëccoo boobu ñuy xëccoo nag nee na loolu mooy tas àdduna bi su fekkonte ne yeneen yàlla am na fi neen goo xam ne nekk na ko neen kuy wut leneen di ko booleeg suñu borom tabaraka wa taala borom bi ne wattaxasu min dunihi aliha nit ñi day ñi ngi wut leneen lu dul yàlla di ko jàppee lu ñu war a jaamu lu leen amal njariñ wala mu mën leen a dàqal lool te nee na yooyee laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun wala yamlikuuna li anfusihim darran wala nafa wala yamlikuuna mawtan wala xayaatan wala nusuura nee na yeneen yi ñuy jël di ko booleeg yàlla mënuñoo bind dara ñoom sax dañ leen a bind te nee na mënuñoo dàqal seen bopp lor wala yamlikuuna li anfusihim darran wala nafan mënuñoo xëccal seen bopp njariñ wala yamlikuuna mawtan yoruñu dee ba bu dee ñëwee ci ñoom ñu mën koo dàq wala xayaatan yoruñu ab dundu ba suñu gisee koo xam ne dee na ñëw ci moom ñoom ñu mën koo may ab dund wala nu sóoran yoruñu ak dekk kon yoruñu dara
am ittaxasu min dunihi aliha mu ne moo ndax dañoo jël leneen di ko booleeg yàlla qul haatu burhanakum andi leen seen firnde hada zikru man ma'iya wa zikru man qabli bal aksaruhum la ya'lamuna alxaqa fa hum mu'ridun mu ne zikru man ma'i muy alquran ji ñu wàcce ci man de mi ngi nii kenn mënu ci am luy tegtala ne yàlla war nañ ko boole kenn di jàmm ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci ay yonent yi itam la ñu doon jàngale ci seeni téere bu tëddul lu doomu aadama soppi waaye ñoom la ñu jàngale rek kenn mënu caa amit lu lay may firnde ci nga ne mënees naa boole yàlla ak keneen hada zikru man ma'i wa zikru man qabli bal aksaruhum la ya'lamu alxaq fa hum mu'ridun borom bi del wax ne was'al man arsalna qablaka min rusulina aja'alna min duni rahmani alihatan yu'badun laajal ñi fi jiitu woon ci ay yonent ndax mas na maa def keneen ku ñuy booleeg yàlla di jaamu ndax mas naa am déedéet wa anzir bihi allasina yaxaafuuna an yuxsaru ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii laallahum yattaqun nee na alquran ji waar ci ñi nga xam ne ñi ngi tiit di ragal ne dees na leen pang delloo leen ci seen borom te kat bu boobaa laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii nee na kat bu boobaa amul genn kilifa boo xam ne mooy dox seen diggante ak seen borom wala ku leen mën a tinu foofa lu dul lu suñu borom tabaraka wa taala joxe ndigal waaye lu dul loola tinu du fa mën a am mu ne da nga leen waar ci loolu ndax ñu am ko ragal yàlla borom bi del wax ne wallazina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun nee na li ngeen di woo di ko booleeg yàlla koo yaakaar di ko booleeg yàlla nee na mënu laa dimbali de ndax mënta dimbali boppam laa yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun mënuñ leen a dimbali mënuñu dimbali seen bopp borom bi dala wax ne lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha faah wa ma huwa bi balighihi wa ma du'aa'ul kaafiriina illa fi dalaal nee na leneen li ñuy woote du yàlla nee na duñ leen wuyu de loo yaakaar di ko defe ne mën na laa xëccal njëriñ woon mu dàqal la lor te du yàlla nee na du yàgg ba mu wuyu la nee na dafa mel ne rek ku tàllal gis am ndox jëlu ko naan waaye mu tàllal ay loxoom rek jëmee ca ndox ma defe na ndox mi mooy ñëwal boppam ba egsi ci gémmiñam illa kabasiti kaffayhi ila al-maa'i li yabluqa faahu te wa maa huwa bi baalighi du ko jot mukk ndax jaaru ko fa mu ko war a jaar ndox ma da nga koy jël naan waaye doo tàllal say loxo jëmm ca ndax ndox ma amul kàttanu mën a ñëwal boppam di duggal boppam ci sa gémmiñ borom bi dal wax ne wa man laa yujib daa'iya Allah loolu ci làmmiñu jinne yi la ko wax jinne yi ñoom ba ñu déggee alquran dañoo daal di xam waleeru alquran li ko tax a jóg ñu ne inna sami'na qur'anan ajaban lu ko tax a jóg ñu daal di yahdi ila rusd ñoom xam nañ alquran li ko tax a jóg yahdi alquran yahdi ndax saalikal kitaabu laa rayba fii hudan léegi buy joxañ la dafay variante dafa am fu mu lay jëmloo ay nit ñi ñu ca bari moom dañu jàpp ne man ngay jàng alquran wala nga di ko dégg waaye du changé ci li nga doon def dara melokaan ba nga nekkoon ak looy def doo ci déglu alquran daal ma nga ne yaa nga ne sa doxiinu bopp ngay dox wala doxiinu ñala rëddalu aw doxiin weneen waaye jinne ñoom bañ ko déggee rek dañ ne alquran jii day wane aw yoon yahdi ila rusdi bu ngeen ko dégg kon lu leen ca war ñu ne fa amanna bihi nu gëm ko waaw ku ko gëm noo de wala nusirka bi rabbina ahada ngëm gay lay tax mu wér nag mooy nga bàyyi bokkaale waaye soo gëmee alquran ba noppi waaye yaa nga gëm leneen boole ca kon ba tey alquran jooju du la mën a du la jariñ dara moo tax ñoom jinne ñu ne wa man laa yujib daa'iya Allah fa laysa bi mu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin
ñu ne kii di wooteel yàlla day ku ko wuyuwut na nga xam ne mënoo rëcc yàlla ci kaw suuf mënoo rëcc yàlla bu defee ne yaa moom sa bopp lu la neex def nangu woo topp njubug suñu borom tabaraka wa taala bis dana ñëw ñu delloo si la te borom bi sax moo la may jàmmal googu ci kaw suuf may la ak tal bu ko neexoon mu teg la loo xam ne dootoo tal sa bopp lim na nasullaha fa ansaahum anfusahum nasullaha fa ansaahum anfusahum dañoo mel ne ku fàtte yàlla mu fàtte loo leen seen bopp teg leen loo xam ne dutuñu tal seen bopp wa man laa yujib daa'iya llaahi fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliyaa nee na mënta am yeneen kilifa ba ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne ñoo am yeneeni kilifa yoo xam ne ñooy dox seen digganteeg yàlla yéemu ñoo xam lu yàlla digle wala lu mu tere wala ku mu yónni ñoom daal am na fa ñu làqu ba pare kooke mooy seen péete wa laysa lahu min dunihi awliyaa borom bi ne ulaa'ika fi dalaalin mubiin ñooñu de ñu ngi ci cànku di ko mën sëkk mu del wax ne wallahu yaqdi bil haqq wallazina yad'uuna min dunihi laa yaqduuna bi shay inna allaha huwa samiul basir yàlla mooy atte mooy dogal ci dëgg nee na leneen loo fii woo di ko booleeg yàlla mënul dara mënta dogal dara borom bi del wax ne zalikum allahu rabbukum lahul mulk wallazina tad'uuna min dunihi maa yamlikuuna min qitmir in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabir gis nga suñu borom toujours rek ni muy xamlee boppam zalikumullahu rabbukum kii mooy seen borom leneen li ñuy woo nag di ko jaamu teddu moom nee na loolu toll ne xitmiir amuñu ko xitmiir boo jëlee xooxu tàndarma xar-xar boobu nekk ci digg ba am na mbuum su sew su fay nekk lu tuutee noonu nee na ñi ngay woo di leen yaakaar te duñu yàlla amuñu sax lu toll noonu te nee na soo leen wooyee du ñu dégg woote ba waaye gis nga alxuraan ndax bu jëkkoon koo bokkalu nekk fi barab mënoo fexe ba mu dégg la léegi nag koo bokkalu nekk fi barab it mën nga koo woo mu dégg la léegi nit mën naa ne ca France woote fii ñu dégg ko moo tax mu del si ne walaw sami'u xam nga dane woon laa yasma'u du'aakum boo leen wooy duñ ko dégg mu des walaw sami'u même buñ ko déggee mastajabu lakum duñ mën a wuyu gis nga kon alxuraan dafa ndar képp jamono waaw dafa ndar képp jamono ndax suñu borom xam na lii nar a xew lépp xam na ne doomu aadama defal na leen fii moyen yoo xam ne buñ ko jëfandikoo danañ man di dem bay wax ak ku ñu bokkalul fu mu nekk bu jëkkoon koo bokkalul foo nekk mënoo wax ak moom ba tax mu dawaatal ne walaw sami'u mastajabu lakum même bu ñu ko déggee duñ leen mën a wuyu ga mooy dëgg la mu la wuyu ga mu ne la dégg naa sa kàddu mais la nga koy doyee mu def ko ndax yaa nga ca bato bi bëgg a lab léegi man ngaa woo ka nga ne moom nga yaakaar man boo ba jot ko téléphone ne ko nun kat ñoo ngi ci bato bi bato baa ngi suux dégg na ko xam nga wala sañoo dégg na ko waaye mastajaabo lakum léegi intervention ba ngeen bëgg mu def ko ndax dana ko def du ko def mënu koo def te nag nee na bu yowmal xiyaamee bokkaale googu nga ko doon bokkaale woo yàlla li mooy di ko woo dafay weddi ndax yowmal xiyaam ku ne da ngay bëgg liibari sa bopp doo bëgg ku la jege fenn naan la yow laa àndaloon gis nga gars yi na leen inna kunna lakum tabaan yi nun yéen lan toppoon fa qaala du'afaa gis nga borom bi du'afaa la leen tudde mooy ñi ñàkk fayda ba bàyyi fii war a topp suñu borom yem ca ñëpp bàyyi ko fa dem di topp koo xam ne moom ñooma yem inna lasina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum ay jaam lañ ni yéen seen nawlay jaam lañ yow nga bàyyi ko fa topp sa nawlay jaam mais surga bi nga xam ne moroomum surgaam la topp te muy surga comme moom waaw amul añ amul dépense amul dara yow nga di ko surgawu ne moom laa yaakaar ab añam laaj te moom amulub añ loolu su fekkonte ne xëy na këleen yilif moo ne la yow kat egsi woo ci man yow diw laa la boole mais suñu borom moom ci mbaaxam ñëpp la jox am accès ci moom ñëpp la ne mooy seen borom xam nga mënoon na ne yéen catégorie yu suufee yeeg yooyu moom boole naa leen ak yeneen gars yi rek du ngeen egsi ci man waaw jotiwu leen ci man waaye yàlla may la nga jot si ci moom mu nekk sa borom ni mu ko nekkee boromum ñëpp nga bàyyi ko fa di wut beneen seen moo tax borom tudd leen du'afa ñu ñàkk fayda waaw
fa qaala du'afaa lillaziina istakbaru inna kunna lakum tabaan nun de yéen lan toppoon fa hal antum mughnuuna annaa min azaabillahi min shay. waaw ndax nag tey mbugalum yàlla mi mën ngeen nu cee fegal dara. ñu ne law hadaana llaahu la hadaynaakum buñ gindi ko woon gindi leen gannaaw nun ngeen toppoon nun danoo sànku kon yéen da ngeen di sànku. axwaynaakum kamaa xawaynaa ni nu bewee sànku noonu comme nun ngeen topp rek fu jaar rek fa ngeen di jaar. law hadaana llaahu la hadaynaakum sawaa'un alaynaa ajza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiis. tey daal moo yem ci nun ndax dañu muñ wala ndax dañ fay nekk di saalit amuñu fu ñu mën a làqu. borom bi dal wax ne qul afattaxastum min dunihi awliya laa yamlikuuna li anfusihim naf'an wala darra. waaw ndax da ngeen di jël leneen lu dul yàlla di ko def njaatige di ko def kilifa ci koo xam ne yorul njariñ lu mën a joxe yorul lor ju mën a dàq. qul ud'u allazina za'amtum min dunihi falaa yamlikuuna kasfa durri ankum wala tahwila. nee leen woo leen ñeneen ñi ngeen ne moom ngeen di booleeg yàlla bu lor amee ba xam ñoom danañ ko mën a teggeem de wala danañ mën a wëlbati lor jooju ba du egg ci yéenam de. falaa yamlikuuna kasfa durri ankum wala tahwila. borom del wax ne qul afara'aytum maa tad'uuna min duunillah in araadani allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durri aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati qul hasbiya allah alayhi yatawakkalu mutawakkiluun. neel yéen de li ngeen di jaamu te du yàlla bu yàlla naree ci man lor ju ma bëgg a teg ndax ñoom mën nañ ko teggi. hal hunna kaashifaatu durri wala suñu boroom nam ci man yërmande xéewal gu ma bëgg a defal ndax ñoom mën nañ koo téye ci ne ma dama leen a toppul ñoom ndax tam mën nañoo téye xéewalu yàlla. hal hunna mumsikaatu rahmati ñaar yooyu mënuñ ci dara kon nag qul hasbiyallah alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. neel man dey yàlla doy na ma sëkk duma ci boole leneen kon nag kuy wakkiilu na wakkiilu ci moom. yooyu yëpp kon ay aaya la yoo xam ne suñu boroom da ci xamle nu ñu ko war a wéetale bañ koo boole ak leneen xel nanguwul sax ñu koy boole. misaal yu leer la leen ci jox ndax nit ki lu muy jël di ca féetale boppam njariñ la ca war a wut wala mu mën koo dàqal lor. mu xam la nag ne lor moom bu la ko yàlla tegee amul kenn ku ko mën a teggi ku dul moom. wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaasifa lahu illaa hu. xéewal bu la ko naree defal itam kenn mënu koo fanq. wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yusibu bihi man yasaau min ibadi. kon nag looy xamee loolu ba noppi nag di ko boole ak keneen. borom bi nag wane musiba mi nekk ci di wut leneen wala keneen di ko boole ak suñu borom tabaraka wa taala. borom bi ne allazina yaj'aluuna maa allahi ilahan axar fa sawfa ya'lamuun. loolu leen tëkkoo rek fa sawfa ya'lamuun. ñii jël leneen di ko booleeg yàlla danañ xam de bu ñu yegsee bu ñu faatoo rek danañ xam ne li ñu nekkoon erreur la. allazina yaj'aluuna maa allahi ilahan axar fa sawfa ya'lamuun. laa taj'al maa allahi ilahan axar fa taq'uda mazmuuman maghsuula. nee na yàlla bu ko booleeg kenn boo ko defee kat bis dana ñëw nga nekk ku ñu ŋàññi ñëpp di la xas nga nekk ku am gàcce ku torox. wala taj'al maa allahi ilahan axar fa tulqaa fi jahannama maluuman madhuura. nee na bul boole yàlla keneen bañ di la sànni ci biir safara bu ëllëgee nga nekk koo xam ne ku ñu yedd nga ku ñu sori yërmande yàlla ngay doon. wa man yad'u maa allahi ilahan axar laa burhaana lahu bihi fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu laa yuflihu lkaafiruun. mu ne koo xam ne mi ngi jaamu yàlla di ko boole ak keneen wala muy jaamu leneen dul yàlla te nee na nag amu ca preuve. ana yàlla dafa bëgg looy jaamu même yooyu soo gisoon ne am nga lay wu leer ci ne ñoom dañoo yeyoo jaamu dañoo def lu ko jar def ko jaamu leen waaye dëgg ci amul dalil. ci amul dalil mënoo wane ñoom lu ñu bind laa yaxluquuna zubaaban la borom bi la wala ijtama'u la. nee na ñoom ñëpp bu ñu dajewoon aw yoo wala weñ mënuñu ko defar weñ yii dinaaw mënuñu ko defar. te wa in yaslubhum zubaabu shay'an laa yastanqisuhu minhu da'ufa at-taalibu wal matlub. kon nag maa qadarullaaha haqqa qadrihi.
te nee na weñ woowu bu leen xañee dara bu yóbboo seen dara man nga yor sa mburu def ci bër weñ wa ñëw tong ci am lu mu ca yóbbu mënoo ko jotal waaw weñ wa yóbbu na sa yëf mënoo ci jotal wa in yaslubhum subaabu shay'an laa yastanqisuhu minhu borom bi del wax ne wa man yad'u ma'a allahi ilahan axara la burhana lahu bi fa innama xisaabuhu inda rabbi kookuy boole yàlla ak keneen na xam ne ab rek leen suñu borom tabaraka wa taala moo ko yor innahu la yuflihul kafirun fala tad'u ma'a allahi ilahan axar fa takuna min al mu'azzabin ngal la waay bul boole yàlla ak keneen ba ngay bokk ci ñi mbugal bu ëllëgee wala tad'u ma'a allahi ilahan axar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un xool rek aaya yi ñëw ci bare wala taj'al ma'a allahi ilahan axar allazi ja'ala ma'a allahi ilahan axar fa alqiyahu fi al-'azabi ash-shadid borom bi ne ki boole yàlla ak keneen sànni leen ko ca mbugal bu tar wala taj'alu ma'a allahi ilahan axar inni lakum minhu nazirun mubin wa min annaasi man yattaxisu min duni illahi amdaada yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah borom bi ne am na ci nit ñi ñuy jël leneen di ko dendale ak yàlla soppu yooya nañu soppe suñu borom tabaraka wa taala wala sax sopp gu raw gi ñu sopp suñu borom ndax bu ndigalul keneen teewee ndigalul suñu borom teew ñu jiital ndigalul ka ca des waaye nee na ñi gëm yàlla de ñoom seenu cofeel ci suñu borom tabaraka wa taala moo gën a fare kaw lépp moo fare kaw sax ñoom ni ñu bëggee seen bopp wala sina amanu ashaddu hubban lillah